Non soxlawuma sa xalaat et d'ailleurs yow tamit soxlawoo sama bos ak bosu keneen. Le principal problème mooy dañ leen gëmloo ni seeni xalaat mën na leen def ay nit. Convaincre leen dafa yomb trop ba mënatoo leen gëm seeni xalaat. Par contre di wax nit ñi say xalaat saa yoo amee envie bi loolu laa tuddee faire semblant d'exister. Faire semblant d'exister dafa mujjee nekk benn réflexe bu ñuy développé te bu yàggee ci ñun mu mujj nekk benn gëm-gëm. Combat bi ma lay wax nga mëne ko c'est un combat intérieur pour bañ a bokk ci ñuy wax benn vie la ñu am, soit dañuy dund wala dañuy dee te dund bi dañu koy dund pour am bonheur ak changer stress. Nit ñi dañoo soxla ku leen wax dëgg mais bëgguñu dégg dëgg bi ñu leen di wax. Dëgg comme médicament la. Boo jëlee paquet comprimé bi yëpp soit da ngay overdose wala nga dee te tey dañuy jël benn comprimé pour faju. Bienvenue dans mon univers. Pour la vie et pour la mort moom la ñuy tudd ak suñu yàlla bu bees bi probablement moom nga nekk di yor wala moom nga nekk di seetaane vidéo bi. Suñu téléphone yi duñu ay simple téléphone, mën nañu ko jàppee yàlla bu bees. Kenn mënul xam lan moo nekk di xew exactement. Benn météorique technologique bu imposé boppam ci 30 ans kese ci 4 milliards de personnes yu koy utiliser. Yàlla buy ñëpp di jaamu bu nekk suñu poche tax na kenn mënatul wax ak kenn mënatul am présence kenn mënatul et cetera. Ma laaj la bi ngay dugg TikTok ou Instagram xamoo lu la fa dugal, xamoo loo fa def. Bi ngay génne ci application bi xamoo exactement lan nga fa waroon a def. Tout ça pour te dire que vie, ne sois pas prisonnier de ton temps. Dundal. Est-ce que mos nga laaj sa bopp lan moo tax soo nekkee ci douche bi ngay am ay idées yu baax ou bien ngay am benn certaine capacité à réfléchir? Lan moo tax? Lan moo nekk di juddu ci ñun ñuy taal suñu téléphone yi même bu ñu fa deful dara dañoo développé benn affaire bu ñu mujjee ëpp doole. Si Dieu n'existait pas, il faudrait l'inventer. Voltaire. Bu bokk ci nit ñi jëndee téléphone 1 million ou 500 000 pour def li yeneen téléphone yi jar 100 000 di def. Vous m'en diriez que ça évolue, mais qu'est-ce qui évolue ici? Même bu ñu créé woon ñun yàlla bu bees bi nekk suñu poche yi kon suñu existence yëpp dañ koy remettre en cause. Nit dafa wéet mais xelam musul bëgg wéetaay boobu noonu, alors moo tax ñu créé lu leen di wéetali et wéetalikaay boobu moo mujjee nekk buur bi. Internet dafa defar ay nit sans pour autant nekk créateur. L'humanité est en parfaite dissolution. Internet dafa yombal nit ñi li métti woon, dafa yombal nit ñi li gënoon a métti mooy avoir de la liberté. Internet dafa def nit ñi ay doublure, yow ak yow virtuel. Xam na suñu goût, suñu opinion, suñu inconscient, xam na lépp si ñun à tel point que nit ñi wóolatuñu seeni xalaat, seeni intuition ak seeni idées yu baax. Ba Internet, ce n'est rien. Communiquer, partager, publier, commenter, aimer, délaisser, draguer, regarder, s'amuser, poser, bref, rencontrer. Les jeunes de 17 à 27 ans ñi yendu ci seeni téléphone, ñi jouer, regarder, masturber. Rien d'intéressant. Mais kenn ci ñun laajul u soxlawul au fond li nekk suñu biir. Désinstaller Insta, TikTok wala YouTube sous 7 jours pour juste xool résultat bi. Jëlal sa carnet de notes ngay bind li nga réaliser ci 7 jours yi. Vous m'en direz. En résumé, li ñu wax fii yépp ça enveloppe la liberté de ton temps. Danse sans ton téléphone, chante sans zèle. Je veux dire, vis ta vie avec ton cœur. Dundu leen pour yéen, pas pour ñeneen nit yi. Tu dois le faire, fais-le.
tu dois le faire fais-le def ko pour bañ a bokk si ñiy taal seen téléphone par 4 minutes sans pour autant xam luñ fay def ko pour bañ a bokk si nit yi 21e siècle civilisé def ko pour bañ a bokk ci àdduna bu bees bi ñu créé pour dof yi nekk ci réseau yi sans xalaat enfin def ko pour sa bopp def ko pour sa bopp àdduna ñaari nit ñoo fi am ñiy réaliser seeni xalaat ak ñiy toog seen ginnaaw écran yi à bientôt c'était Lemon Sow